ben way daf ma wo mune 6 mois ni muy ak jabaram 6 mois ni muy jabaram duko kat duko fone duko ray te mune jabaram la mune ma xelal ko ci xam la la lay xelal jamono biñu tollu ni ben goor togutul di muñ pour lan yeen ni nga muñ nak tata ak fa jaar day gënë du doxane xalé ji yeen ñi yeen fi ku la muñ ci juttu gën la bax leuf day gënë du doxane di def ba mu bax sensé bu mu jekk ma la ko conseil du guddé Allah ya mom sa xaaliss ku la neex nga may ko do sa wadi da ngay baye leuf génn nax leuf parce que leuf ko wara lol la lay conseil dé kat ci jank ci tukat ci djéggi bu yalla dogué ko ci bëgg ko nga tak ko xam sama vidéo yi lutax yeen nit ñi goñu sax la kay waxal sey légui goñu ñoy muñ bu leen muñati nax leuf jaru ko bata dem bata ko sé fi ku bañ sa maram nangu waaw dëlen toxan ci xalé jigéen ñi tak ci xalé jigéen ñi tak ci kat ci lool la lañu conseil ñu nek 6 mois ñu lay xagn nak leuf da ko fi jaar leuf jarul ko ndax ban neex na plaisir rek ouh jaru ko non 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 ni ma lay conseil tonton dama ni iri demal fu la neex tan moy tok di muñ nak leuf jaru ko amna goom ñoo xamne sa défa dañuy baye leuf di wëri leuf si amna amna goom ñukoy def dañuy wacc leuf du wëri nak leuf ki nak lima koy conseil di nga xagn leuf no wuti leuf day gëne di doxani defal lu la neex bu ko defé mom ni na fu mu japp ni na baye ni na arrêté xana xam mo wax len ben secret jigen lu mu gëna bañ ci négo seyem moy mu am jëkka ji guddé Allah day dag xol bi dakoy binégar dakoy acide day doxani dafa lu la neex ben goor togo tuddu isa stress nax la dafa dako fi jaar téru ko ma sama déggé goor di ma wo nan ma sama jaba daf may xagn bopam wala daf may téré bopam da may énervé sama fi énervé ma la ko conseil jaar ko affaire yi mi toll la ilaha illallah dama amul xarit de mais buma amul xarit sa may lako ay awma xarit bak rasulullah suma amul xarit eufal lako fay yow li moy lan yow dinde xagn nak la fu lan la mako fi jaar te de kat ci xale yi gérer ci xale yi malako conseil malako digal da ko fi jaar nak lan moy yow bo sel gis na sey leg goñu ñoy muñ sey daf ko jaar na plaisir rek sa yow wacc tay jaddal